حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء تنين سرسان. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare tey jii ci àjjuma ji yemoog le 3 juillet 2026 diiwaanu Saalihiina daayira bi lëkkale turandooy Serigne Saliou ak soppe yi ñoo amaloon ab ziyaar tey jii ci kër Serigne Saliou di siyaare Serigne Bassirou Mbacke ibnu Serigne Saliou di yeesalaat suñu diggante ak moom ginnaaw bu fi Serigne Cheikh Saliou Mbacke bàyyi ko ñu koy ñaanal suñu borom mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal Serigne Bassirou Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ginnaaw bi mbooloo mi agsi fii ci kër sëriñ bi ñu tijjee ko njàngum xasida jëwri ni yëkkati nañ ay kàddu ci kanamu sëriñ bi doon ko leeralal liggéey bi ni ñu ko daan ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou doon yeesalaay seenu laxasaay ak jaayante ak sëriñ Bassirou Mbacke ibnu sëriñ Saliou. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء تنين سرسان. daayira bi ni ñëw doon siyaar bi. waaw. mbooloo mi nag ëpp na ni lool. waaw. waaye nag ñi dañoo nekk ci dëkk bi ñuy nekk sow. tasaaroo ci région yi. waaw. waaye mbooloo mu ëpp nii. nee naa li waral mu toll nii dañ ko bañ a woote woote bëri yi. ndax bi mu jógee yi xel kom siyaar ji woon sëñ Seex yàggul. moo tax nag léegi ñu bañ yëf yi yeex. ñu jóg ñëw. di yeesalaat. dugg nañ àndi woon nag Serigne Seex ak Serigne Saliou. moo leen tax a jóg muy turandoo Serigne. waaw si la mot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu diiwaanu Saalihiin daayira bi mooy diiwaanu Saalihiin daayira bi lëkkale turandoo Serigne Saliou yi ak soppe Serigne Saliou yëpp ci ndigalu ki nekkoon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou daayira bi nag ab taxawaayam mu ngi nekkoon dajale bépp képp ku ñu tuddee Serigne Saliou moo nekkoon ab taxawaayam ginnaaw bi ko ci laajee ndigal ca Daaru Sakkoor di ànd ak moom liggéey bi nga xam ne daanañ ci ànd ak moom ci at yi yëpp daayira bi nag Serigne Saliou Samb mooy jëwriñ ji am na ay jëwriñ nekk ci gox-goxaan yi muy comme fu mel ne Dakar sëñ Saliou Cissé fu mel ne Touba fii sëñ Saliou Kébé mii moo ko jiite fu mel ne Thiès sëñ Saliou Mbodj moo ko jiite fu mel ne Ziguinchor sëñ Saliou Guèye fu mel ne bitim réew sëñ Saliou Ndiaye ak maam Soxna Samb ñoo ko jiite waaw Rissa Tool sëñ Ibrahima moo ko jiite daara ji nag ab taxawaayam mooy dox ci seen ndigal ak ànd ak yéen liggéey suñ Tuubaa bi xëy na ziar bii ñu woote sax lu ñu jàmpal la ndax bi ñu ziaree kilifa gi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak bi mu fi bàyyeekoo matul sax fukki fan ak juróom mun nangul ñu ziar boobu ci ñu fekkal ko xel koom daara bu tollee fii ñu ñëw yow mi fi nekkal Serigne Saliou ñu jébbal la daara ji turandoo Serigne Saliou yëpp ñu jébbal la suñu pas-pas jébbal la suñu yéene jébbal la suñu fas yéene ànd ak yow liggéey suñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey te fas yéene ànd ak yow parce que di ñaan nga nangul ñu jébbal googu di ñaan nga nangul ñu ànd googu noonu daara ji am na ay tuut tànk am na ay soxna am na ay góor yàlla ñoom ñëpp ñi ngi àndandoo ajjuma ju nekk danañ daari fii ci xay gi jàng fi alxuraan ak xasida waxtaan fi waajal fi li nga xam ne mooy liggéey yi nga xam daanañ ko ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou nañ àndoon ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fas nañ ko yéene ànd ak yow mii kon nag noo ngi ñaan ànd googu nga nangol ñu ko noo ngi ñaan it nga yàgg fi loolu te wér noo ngi ñaan it liggéey bi nga xam ne fas nga ànd ak yow suñu borom defal ci gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne yéene nga ko lépp ñu ànd ko kon ñii mooy turandoo Serigne Saliou yi di mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale turandoo Serigne Saliou ak soppe yi di dëppee ko diiwaanu Saalihiin kon nag loolu moo nekkoon ci kaddu yi xëy na ni mu mel ak ni mu jàmpee sax moo tax ñu woowaa Touba rek ñu ñëw fekkee ko waaye bari na ñoo xam ne xëy na amoon na yéene ji waaye xat gi mu xat ak moo tax ñu ne woon lu mu xat-xat danañ ñëw jébbal la mbooloo mi jébbal la pas-pasu mbooloo mi kon nag lii mooy kàddu mbooloo mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok ginnaaw bi lañ ko jébbal suñu kàddu waaye jébbal suñuy addiya ginnaaw bi it ku ne xam ne sëriñ bi yëkkatiloo na kàddu sëriñ Ahmad Touré
mu wax ci kanamu mbooloo mi. waaye ku ne xam na ne boo déggee xasida yi di yëkkati fii ak ci biir ni mu xate woon taxoon na micro bi amoon tuuti jafe-jafe ba tax na àggutoon ci Axma waaye wax ji maanaam mi mooy nangul gi ñu nangul liggéey bi ak fas yéene ànd ak ñun ak ñaanal ñu ak fas yéene ànd ak ñun liggéey bi xamal nañu ne it na kër gi sunu kër la. lu fi yëngul ak ñun la war kon day mel ne sëriñ bi yeesal na la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou àndoon ak diwaanu Saalihiin turandoo sëriñ Saliou ak soppe yi kon nag liggéey baa ngoog sëriñ bi daal di yëkkati ci kanamu mbooloo mi ci kaddu sëriñ Axma Touré ñaanal mbooloo mi sëriñ bi tàllal ay loxoom mbooloo mi yëpp dékk ñaan gi mbooloo mi mépp jébbal ko seenu jaayante. loolu moo nekkoon ziar général diwaanu Saalihiin fii ci kër Serigne Saliou ci kanamu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Saliou ginnaaw bi incha allah ñu amaat ay kàddu soññe yoo xam ne amal nañ ko ci biir kees gi rek fas yéene jaayante ak soobuwaat ci liggéey Serigne Saliou bi nga xam ne duñ ko wàcc mukk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen. ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.